Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci. Sëriñ Tuuba xaadimu rasulillah bokk na ci lim tontu tubaab yi keroog bañ ko tuumaalee ni ab jihadiste la tuumaal ko ni dafa yor ay ngànnaay dafa fas yéene dal seen kaw ak yi ñi demee ab yaat yi ma la fas yéene dëgtal moom la leen tontu. allahu akbar. mbokk sëriñ Tuuba nee na leen yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu. mu ne yéen mbooloo mi nga xam ne seen réeraange yóbbee na leen ngeen ne ñetti yàlla ñoo am waaye tamit ngeen saxalal yàlla ak doom te loolu alquran moo ko saxal. laqad kafara allazina qaalu inna allaha thalithu salaasa ay alquran la siñ bu jëfandikoo foofu. réeraange yóbbee na leen ngeen saxalal yàlla mi nga xam ne lam yalid walam yulad ngeen saxalal ko doom dem bay wax ni ñetti yàlla ñoo am. waaye yemul foofu mu ne axrajtumuni naatiqiina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu. mu ne génne ngeen ma sama kër ngeen teg ko ci kaw lan génne ma sama dëkkuwaay tumarankeloo ma sonal ma ci kaw lan ci kaw ni kat man jaamub yàlla la waaye tamit nee ngeen ni man damay jihaad. allahu akbar. muy baat boo xam ne yàq nañ baat bi diaboliser ko ba kuñ ko wax sax askanale la ko donte jullit nga ne déedéet muy baatu jihadiste moom lañ tuumaal sëñ bi ne sëñ bi jihadiste la. waaye yemul foofu mu ne wa zanantum anna al madafi indana wal kullu minkum zuqilan wa yuhasidu. bokk na li tax ngeen génnee ma da ngeen njortu ni dama yor ay ngànnaay. allahu akbar. jàpp ni dama yor ay ngànnaay yoo xam ne xëy na bés dina ñëw ma jëfandikoo ngànnaay yooyu ngir dal seen kaw. waaye nag li ngeen di wax nii seen njortu la rek ak seen keñaan waaye tegoo leen ko fenn seeni waxi bopp la. allahu akbar. mu ngi ñëw ci tuuma yi nga xam ne moom lañ ko tuumaal mu ngi ñëw ci tontu yi benn par benn. mu ne leen wa maqaalukum xaqun fa inni abduhu wa xadimu abdillahi wax wal xaamidu. li ngeen wax ni man kat jaamub yàlla laa yàlla kese laay jaamu loolu moom dëgg la. jaamub yàlla laa di liggéeyal jaamam bu tedd boobu di alxaamid di yenente bi alayhi salaatu wasalaam. mu ñëwaat ci beneen point bi mu ne leen wa maqaalukum inni ujahidu saadiqun inni li wajhillahi jalla ujahidu. mu ne li ngeen wax ni kat ab jihadiste la dëgg la kay man kat damay jihaad ngir jëmmi yàlla kese. allahu akbar. lii laa la doon wax sànq bëri na koo xam ne buñ ko ne jihadiste nga ne déedéet waaye sëñ bi moom nee na tubaab yi aha kay li ngeen ne man jihadiste la dëgg la man jihadiste la. sëñ bi nangu leen day jihaad waaye ci lan lay jihaadee ak naka lay jihaadee mu tontu leen ni leen inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan xadiman wal muhayminu shahid. allahu akbar. nee na leen jihadiste la kay waaye nag ak maa wuteeg jihadiste yi ngeen ko yaakaar. ci xam-xam ak ragal yàlla ci lay jihaadee ma nekk jaam boo xam ne dama sax ci liggéeyal sama sang bii di yenent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu yàlla seede na ko. allahu akbar. allahu akbar. xolot question yi ak tontu yu am solo yi fii la sëriñ bi nekkoon ba tax na bëri na koo xam ne bis bi nga amee ndam wala bis bi nga xam ne dem nga ba dellusi ci ay tumuranke ak ay nakar ñu mënoon la faagaagal sa bakkan booy dellusi ci bis boobu ngay feetewu. waaye moom sëñ bi ci ban bis la wax ni mu ngi sant boromam mooy bis biñ ko génnee ngir war koo yóbbu teg ko ay nattu teg ko ay xeetu coono yoo xam ne lépp ngërëmal yàlla ak ngërëmal yenente bi ak liggéeyal lislaam ak siggil lislaam ci anam woo xam ne noonu lislaam bi bëgg na sëggal lislaam. kii mooy cheikhuna cheikhul xadim. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci.